di leen bal àq di leen ndokkeel di leen ñaanal di sàkku ci leen ñaan dëkk ci jotaay bi ñu fas yéene toog ci biir cadre l'islam ñëpp ñu ne yëkkati yàlla ak yonent bi fas yéene sàmmante ay kàddu yu jigéen ñi lu am njëriñ ci ñun ñëpp ñu buñ ci jógee kenn ku nekk am lu mu la fàttali lu mu la xamal lu mu delloo ci sa xel nga di ko teewlu ginnaaw adduna moom géej la te ku sàggan lap ci te dundu doomu aadama dafa gàtt fi lool ba nga xam ne daanaka dara xaju ci ku ko mënoon sa dund gépp doo ci def lu weesu jaamu yàlla rek gannaaw ko nu jëm ëllëg moom lu fa nit dawalul du ko fa fekk bu fa demee te dootu mën a fàggu dara nga xam ne mën a dellu si waat kër bi nga xam ne mooy këru fàggu bi fi yéen dañ ko fàgg xam ne lu ñu góorgóorlu ak lu ñu jëf lu mu bari bari bu demee xeet la mu defoon kon képp koo xam ne yàlla may na la sa noo gi di dem ak a dellu si nga fàttaliku loolu mu wóor la am nga tawfeex boo xam ne ñi fi jógee amuñu ko ndax gannaaw ñoom bu ñu leen laajoon bu ñu gën a dugg lu may leen ko duñ wax lenn li duñu delluwaat adduna bu doon benn fraction seconde sax ndax ne jaamu fi yàlla loo xam ne bu ñu dellu see mu jëriñu ba tax Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu ne lépp naaw ci dundu nit per la boo xam ne mooy per bi ëpp nit ci per yi kon lu mën koo misaale ci jamono yu nekk peru jamaa boo xam ne mën nga ci jënd ay njëlli ci àjjana mën ci jënd teraanga yu dul jeex mën ci jënd daraja yu dul jeex ak taar bu dul jeex ak lépp loo aajowoo bu faju nga mën ko ci diggante bu gàtt boobu nga xam ne ci la noo gi demee di dellu si mu ne kon soo ko sànkee moom noo boobu ci lu dul jaamu yàlla perte boo xam ne kenn mënu ko xiyaas ba xam ne mu toll rawatina nag boo ko pertee moom noo gi ci lu dul jaamu yàlla rawatina boo ko pertee ci mooy mu perte yu gën a rëy ndax nit ki moom waxtu yeewoo ci lalam teg tànkam ci suuf dana wax ak moom te du ko dégg dana ko ne yaa ngi yeewooti teg sa tànk ci sama kaw te ci sama biir ngay mujj ndax loolu yaa ngi ciy bàyyi xel wala déet suuf di yéemu bis bu nekk suba suuf set yéemu ci doomu aadama muy nooyal lalam bi muy tëdd lalam bi nga xam ne bu ngoonee mu fas ci yéene tëdd nelaw mu di ko nooyal fàtte lal ba nga xam ne bu fa tëddee dootu fa jóge ci basaan taxaw muy bàmmeel mu ci kon di nooyal lalam di rafetal néegam te néeg bi du fi sax lu muy jamono bu gàtt néeg ba nga xam ne nag dafay yàgg bu fa demee kenn xamul kañ la fay jóge ndax kenn xamul kañ la saa di taxaw yàlla lal ba nga xam ne mooy bàmmeel xam ne boo ci tëddee kenn xamul kañ nga fay jóge nga fàtte ko maanaam wala nga sàggane ko di nooyal lal bi nga xam ne doo fi yàgg xamuloo tey xamuloo suba xamuloo gannaaw suba di rafetal néeg bi nga xam ne yaa ngi fi xamuloo kañ lañ la koy génne te boo ko génne ak say tànk dañ lay yenu génn la fi mu wër ne dootoo fi dellu si mukk ñeneen la ko fi bàyyeel suuf di yéemu ci kooku ki sàggane néeg ba ak lal ba nga xam ne ñuy sax la ba faw ba mu yàgg lool saa soog a taxaw di fàtte néeg di gënee ittewoo néeg bi ak lal bi nga xam ne diir bu gàtt ñu fi am te xamuloo kañ la diir bi nan la
muy loo xam ne kon bis bu nekk suuf si di ko wax ak doomu aadama bi bu liggéey itam ba nga xam ne mu ngay dem ci néeg boobale ak lal boobale néeg ba dina wax ak moom ba tey yow jaam bi ana lu la war da nga sàggane woon man sa kër gi nga xam ne maay sa kër dëgg fii nga jógee ni sa kër gan nga wan da nga faaral ngoon rek fii nga jëm si woon ana nga ko fàttaloo da nga sàggane ko ba topp koy woo ko ana lan moo war lan nga fàtte na xel mu gàtt rek am ñàkk xalaat ñu doomu aadama di tontu maa mel di kër gu bees bu béy kéemaan ñu mat ci bàyyi xel ndax kan moomu nga xam ne kan sew la te xóot ñu mënul gan bi rek muy boppam waaye gan bi kon tax njëkk jëm ñu dugal ci kër googu dana la tënc ngay ku baax ngay ku bon dana la tënc boo xam ne kenn koog soowu daañu ko dégg lu dul doomu aadama rek am jinne ñoo ko dul dégg loolu bàyyiwul kenn sallallahu alayhi wa sallam moom fekkoon na am na kenn kuy mucc ci tënc bàmmeel kon Saad ibn Muaz mucc ci Saad ibn Muaz mi nga xam ne keroog ba mu faatoo juróom-ñaar fukki junni malaayika wàcc nañu ñu ubbi bunti asamaan yëpp ñu bunti àjjana teewul suuf si nekk kon nag boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxtaane na ko alayhi salaatu wasalaam ñu dem nag ba toll si jamono joo xam ne bu doy waar la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko wax di avertir nit ñi ñoo ñu baax ni fi nekkoon mosuñoo bay di ko fàttalee di ko waxtaane ngir jëlee si ci xel nit ñi rek waaye bi muy gën a yàgg nag ñu di ko gën a fàtte di ko gën a sàggane am lu nekk suñu kanam bis bu ne mu bees dina fàbbi rek mu am ay bëgg-bëgg yoo xam ne amul yemukaay am ay nëbët yoo xam ne amul yemukaay loolu lépp bis bu ne mu bees ci suñu xel bees ci suñu xol ñu di koy yëwtu te duñu ko jot mukk mu fàtte loolu nag la nga xam ne mooy dëgg goo xam ne du randu mukk du toxu du wàññiku te du dañ mukk te jaam bu ne dañ ca jaari ak foo mën a jaari dañ ca jaari sëñ Tuubaa radiyallahu taala bi misaal ñu ko ba tey ñu jamono ji ñu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan misaale loolu julli sax ñu ne mooy taaya mënu taaya da nga fi jàng suñu borom naan mës na ci yow sa màgg gi musal ma ci ayu Masiix Dajjal Masiix Dajjal seytaane si boppam la soo xam ne seytaane ko fi njëkk waaye moo ëpp doole seytaane dana damit bàyyi fi seytaane waaye mooy seytaane si gën a mag seytaane yi jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam amoon na ko daan defoon mooy Masiix Dajjal mu Ibnu Sayyad Saafi Ibnu Sayyad waxtaan naa ko ci ay conférence yu bari Saafi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na jëmmi jamono sikki sàkk woon na ndax mooy Masiix Dajjal bi ñuy wax wala déet waxtaan nañ ko ay yoon bis bi nga xamee xam ngeen ne ku yàlla yónni ci mbindeef yi ñu ngay ittewoo di jubal mbindeef yi ak ñu ngay bañee di leen dëngal di leen jaarale ci yoonu safar mu itteeloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nekkoon xale bu toll ci fukki at ak ñeent juróom ak yooyu daan def yu kéemaan di wax yu kéemaan sallallahu alayhi wa sallam jóg ñu di ko seet ba xam ne mu làmboo kere waxtu takkusaan ñu ko fekkee ci ay xale la ay moroomam muy fo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dox ko gannaaw dóor ko ci mbagg boobu mu ngi ànd ak Seydina Omar ak Seydina Abdullah ibn Omar radiyallahu anhu bu ñu ko dóoree mu siggi nëgal bët jàkkaarloog moom mu ne ko xam nga ne maa yonent bi yàlla yónni ci jaam yi mu ne ko waaw xam ne seede naa ne yaay yonentu arab yi moom comme yëfoot la woon jërul bokkul ci ñu ñu yónni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci ñoom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko nëbbal naa la takkam lu ma nëbb
yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi nëbb aaya jooju suur ci suuf duxaani fartaqi yow ma taat sma bi duxaani mu biin Saafi ne ko huwa dux luxale ci duxaan maanaam daanaka xam na li yonente bi wax Muhyiddin Ibn Arabi wax na foofu ne sallallahu alayhi wasallam dafa xalaat ci xelam rek laaj ko loolu waaye bu fekkoonte ne suñu borom moo ko ne laaj ko nangam kon Ibnu Siyaad du ko xam mukk Ibnu Siyaad ni ko huwa dux mu ne ko li lay dikkal nu mu demee mu ne ko ñaara lay dikkal kenn ki li ma wax dëgg la ki ci des dana ma war mu ne ko laqad xullita al amru alayka yow dañoo jaxase sa mbir ne ko ixsa falan ta'duwa tawrak sori fële doo wees fa nga war a yem moom sallallahu alayhi wa sallam it teew woon kii Saafi ñu seyaat dañuy benn bi fi ñu jóge ci mbooloo ñu ànd Sidna Omar yi si dafay ñu dem ci benn tata ci tata yéew bi nga xam ne ñoo wër Madinatul Munawwara fi nga xam ne si la Ibnu Siyaad nekk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñu àndal ñuy làqu ci garab yi tàndarma yi di yoot di làqu di yoot waxtaan naa ko ay yoon ba jub Ubaydullah Ibnu Siyaad Saafi mu ngi tëdd ci buntu néeg yaayam ñu ngi teg benn xurma bu ñu wax ñu ngi jabut sallallahu alayhi wa sallam ñu koy yoot ba jege ko yaayam ne ko Saafi loolu moom dafa law mu dal ni bërëb bu daw dugg ci néeg bi sallallahu alayhi wa sallam nag bu ko yaayam bàyyi ma ak si mbir mën a leer ñu seet dana jékki-jékki rëy ba fees ndand bi ay xew-xew am na xew moom ak Abdullah ibn Umar ak waaw mu doon mu doon màkk wante mu jullit ko waaye jullit ñi lakkal ko dajjaal ba mu sonn mu ne man daal li ñu lakkal ñu ko yéen saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam war ngeen a xam ne comme sama mbir réer doon yéen sama mbir doon réer ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam newoon na dajjaal ñëwut lay doon man tuub naa dutuma ñëwut newoon na dajjaal du dugg Makka du dugg Madina man maa ngi dëkk Madina maa ngi jëm Makka newoon na dajjaal du jur doom man jur naa doom may lim ma jàmm dina dajjaal mu ne nag waaye nag xam nekk xam naa ko de si yow dana nga ne yow ci dajjaal ji de yi nga bokk boo dul dajjaal bi mag nekk doomu aadama bi xalaat ne juróom yàlla lu réer lu diis loo xam ne lii teg na doomu aadama ci diggante boo xam ne bëggul doomu aadama ñu ko fa bi inna aradna al-amaanata ala as-samaawaati wal ardi wal jibaali fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insaanu innahu kaana zaluuman jahuula amaanatu diini bi ko suñu borom azza wa jalla yëkkatee ci mbindeefam yi kan moo ko attan kan moo ñu ne boobu responsabilité lépp lu gën a dëgër ci mbindeef yàlla yi ñu wan la ko nga ragal gëmm wan ko gannaaw la hawla wala quwwata illa billah doomu aadama rek nangu koo taawu ñu responsabilité nit ñoom ñu occupé position boobu nag ñëw ci àdduna baraam ñu seet ëllëg yéppam bis bu mu juddoo ba jooy bi mu njëkk a jooy ba keroog ñu koy doggali bis bu duggee ci bàmmeel lépp gën a ko dund ndaam ci mooy gémmiñ ngi tax ñu tamit xalimaam bi mooy baaraamam bi càngaay yi ñu ko sànne ci la koy bind mooy këyitam lépp na ñaari malaayika yi nekk ci ñaari mbaggam yi xam nañu ba xam lu muy xalaat dara lu leen ci ump amul kii bind lu baax kii bind lu bon kii bind caaxaan kii bind wax dul dara kii bind wax loo xam ne dafa bari dox diggante nit keeg xalaat yàlla wala def lu koy jëriñ ci adduna wala ci àllaaxira lépp ñu bind ko di ko seet ëllëg li ci jëmoon ci yàlla nit perte nit ki yéene suñu borom ñi nga xam ne moom dong ko xam teewul ngir saxal aw lay ci kawam ëllëg mu boole kooku mooy te yooyu koy seet nga xam ne mën na nax sax doomu aadama yëpp waaye bu yàgg ba mu mën nax yàlla wala bu nax malaayika yooyu Sayyidina al-Hasan al-Basri ne topp na ci benn néew bu ñu tàgg di ko yóbbu ñu ko ñu àgg ci bànn ba yenn ko mu dégg benn jigéen ne
yéen waa bàmmeel yi gan gu foor bu rëy ñëw na ci yéen waaj leen si nga Xasan Basri radiyallahu anhu dégg kàddu gu jógee ci biir bàmmeel bi nit yàlla la woon koo xam ne suñu borom may na ko muy dégg li ngay di dégg di gis li ngeen ñu dul gis mu dégg kàddu gu tontu ci kaw naan waa di kii gan gi ñëw dikkee na leen bàkkaar yoo xam ne nii moo ëpp montagne yi ñu ko rëy gën koo diis ñu ko bu ñu déggee baat boobu mu gis ñëw bi nga xam ne ñu ngi koy yenn ko mu naan dag jël lox ci lox moom ci boppam mu daan xëm mu Seydina Hasan Basri de la ko dama dama bi xalaat diggante boobu li fi xew te buñ ko seetee fii moo xam di rote li muy tiis ak jaar-jaar yi ñu fiy jaar lu ñu gannaaw de lu mujj ñëw rek gën a tiis lu mujj ñëw gën a tiis lu mujj ñëw gën a tiis ba keroog ci nekk ci bàmmeelam doomu aadama yi ñëw yenu ko ba denc ko foofu fàtte ko nekk seeni soxla moom daf seen léegi rek ba keroog saa ji taxaw ñu fàtte ko lu dul ñaan bu ko fa fekk bu ko bëggee ci ñëpp ñu dund sallallahu alayhi wa sallam ñu ñëw ci bàmmeel mu ngi mel ne ki lab ci géej amul benn pexem bopp mu dul xalaat ku ko soxali moom lay xaar ñu ko doon néew bi ñaan bu ko fa fekk rek day xalaat ba keroog ñu ëf bufte bëft ak soo malaayika ñu koy ëf ñu keroog bis tey daal ñaari ëf moo am bu njëkk bi ci lépp lu doon dund dee lépp lu doon tooy wow ومن ينفق في السور ففزع من في سمعة من فضل إلا من شاء الله كما قيل أخيرا فتلم الجبال تحسبها لأمدة وهي تمر مر السحاب سبحان الله الذي أتقن كل شيء ويخرج المحسنين بنجك بي ونك بي راح القرآن دي مستبتي موي إلا من شاء الله نك بي خم يدي يسوع يالا متعمله gaa àll yi ci àll bi gaynde yeeg seggeeg yooyu dañuy tiit ba ndaw di làq si ci nit ki leen wéttandikoo moom aadama yi kenn ku nekk sa xel réer ñu continuer di ëf wala lépp sedd adduna bi di ngelaw ñeen fukki at ñu soog a ëfu ñaareel bi ñëpp ndekki suur bi maanaam béy lu mel ne béyjën boobu nga xam ne moom la malaayika yi sax war ko ëf roo yëpp daje ci biir béyjën bi xam ne bu ko ëffee mooy ëfu ñaareel bi roo ñi tasaaroo dal ci bàmmeel yi doomu aadama yi bu ko commencé ëf suuf si set di xar woote bi tàmbali mu dal di woote yi yéen jëmm yu ràpp yi yéen yax yu seey yi yéen borom bët yu yulliku yu sottiku yi yéen borom cër yu dagg tooy jóg leen wuyu seen borom jóg leen ngeen dajeeg moom ci pàkk bu yaatu bi ñu àtte leen tëllëg loolu ñu koy defet boobu génn ci suuf si doomu aadama yëpp ñu ko sallallahu alayhi wa sallam waxe xasan xorratan ufaatan waraatan ñu dekkiwaale mar boo xam ne mosuñu koo mar xiif boo xam ne mosuñu koo xiif coono boo xam ne mosuñu koo sonn tiitaange yoo xam ne mosuñu koo tiit mbëndëm gu tëx kenn du gis sa morom dara warul kenn ñëpp way rafle la ñuy doon doomu aadama yëpp rafle dara du leen wër kenn du siggi ku ci nekk sa yow tànk ngay xool dox jëm ci bërëb ba loo jëm di dugg tànk yi ndànk lay dal ci suuf loolu dégg lu dul loolu wante su ma ko daa am sël jëm ci bërëb xam ne bu bërëb bu tiitaange bi bërëb bu layoo bi bërëb bu doy waar kenn lu lépp leer doomu aadama def moom dong kenn séedewu ko lu dul malaayika keroog mu leer Seydina Ibrahima nabiyullah alayhi salaatu wasalaam moom la njëkk a wadd ñaari malaan yu jóge àjjana bu ko waddee ba noppi wadd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yére yoo xam ne
ak di bépp nit ñi mën ñoo attal sax dem jàkkaarloo moom bu baax di doy waar woote boobu ñuy woo doomu aadama yi bu ñu ëffee bufta bi day mel ne kenn ku ne ci sa biir nopp lañ ko woowaay mu xumb koo xam ne bu dee wéeru woon da ngay dal di dee fi saasi jant bi ak weer bi ñu falang leen tasaare biddi yi lëndëm bi tëx yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samaawaatu wa barazu lillahi al-waahidi al-qahhaar bu nit ñi dekkee ñu teqlikoo la ñuy doon kenn bokkul sa morom melo kenn ñëwul ak sa morom kenn du xool sa morom ñii dañuy dekki nekk ay noppi de bopp mooy ñan mooy ñu daan rambaaj di jaxase nit ñi xulóor di xeex wala ñuy naanoo wala ñuy bañante koo ñëw ci moom wax ko lu dul noonu ci moroomam mu dal di am lu mu ko fasal ci xolam ak lu muy jëflanteeg moom te bu doon wax jooju loolu du am loolu bu ñuy dekkee ay noppi de bopp loolu ñu doon ñu dekki di ay mbaam xuux mbaam xuux ñoom mooy ñi daan lekk riba ñoom la ñuy sàbbi ci melo woowu nas xamun ci melo woowu ñii dañuy xamoon ci niiri ala yu ñu xiin doo ko mas a saqar ñii la ñuy dekki bu ñu doxee seen tànk day jëm kaw seen kanam bi dañuy këpp ci suuf di ko doxee di jot ci ñu mbott ñun ñooñu daan lekk riba ñii bu ñu dekkee dañuy gumbo qaala rabbi lima hashartanii a'maa laqad kuntu basiiran qaala kazaalika atatka aayaatunaa fanasiitahaa wa kazaalika al-yawma tunsaa wa kazaalika najzii man asrafa wa man jaa'a bil-'adaabi laa ñooñu daan jëriñ ci atte ñuy dekki tëx ñii ñi nga xam ne dañoo gisoon seen bopp yëg seen bopp naw seen jëf jàpp nañ ñoo gën ñeneen ñuy dekk di yëy seen lam yi mu bocc ko ba agsi ci seen yóomu tànk yi ngeen li di sotti ko ñu xew ku kenn mën leen a jege mooy borom xam-xam yi nga xam ne li ñu daan wax dafa wuuteeg li ñuy jëf ñii ñu dagg seen ci yëpp seen tànk ak seen loxo ñuy bërëwu ñu daan lor seen i dëkkaale ñu daan lor seen i dëkkandoo bu ñu dekkee duñ am loxo duñ am tànk dañuy bërëwu ci dagg bi ci par dàdd bi ci puso yi ak lancet yi ci xali safara yi ci la ñuy bërëwu duñ am tànk duñ am loxo ñii ñu solo leen ay jàllaabi yoo xam ne goudron la bu bax mooy ñuy réew amul dara ci woyof dañu rëy ñii ñu daaj leen ci lu mel ne ay garab ci biir safara ñuy jëngal garab yi di dox ànd ak moom mu ñooy ñi daan agent secret di dem ci buur bi di boole ay nit wala kilifa réew yi di boole ay nit di nangam lay def di nangam di nangam ñi nga xam ne dañoo toppoon seen bànneex lu dul lu leen neex rek ci lekk ak naan ak wax nga xam ne duñu xalaat dara duñu wattandiku dara lu leen neex rek yàlla may leen wërsëg ñu di ko noose ñooy xasoo xet goo xam ne nit ñi li ñuy nekk ci tiis xet boobu dañu leen lor am na ay laaj kon ci am na gànnaay ñu continuer ci bopp am na gànnaay am na lu ñu war a yor fa ndox lu war a sukkandikoo ci jaar-jaar yooyu nekk ci kanamam te bu am mu di dañuy laaj la ëllëg muñ okkale boo xam ne lu ñëw dal ca muñ ci adduna gannaaw muñ moom ñetti marque ba la asabru suñ wax na ko ci misaal ko jënaan asabru an asabru ala ak asabru fii asabru an mooy muñ bi ngay muñ ba li nga bëgg te yàlla tere ko nga bañ koo def
xeex ak sa bakkan ba ñàkk ko muñ lii la neex te du gën kooku tuyaabaam xëjul ci àdduna waaye moo gën a ñu ci ñetti ñaar yi ci kanam ñu ci des bu ñaareel bi mooy asabru ala yàlla teg la tiis wala fitna nga muñ ko ndax ñoonu jàmbat tawat yàlla te yàlla tawat ko araam na li mu la teg boo dee julli nga war a gëm ne lu baax la ci yow benn lu bëgg far say bàkkaar te jéggaluwoo ko mënuloo ko jéggalu tuub ko mu teg la loo xam ne dafay tiis ci yow nga xam ne moom moo la ko teg jàppale ne benn bindee fa la ko teg mu faxas sa bàkkaar yooyu wala mu yéene la ëllëg daraja joo xam ne wala jàmm joo xam ne ci bis bu nga xam ne ci la jàmm ci jafee te sa jëf mënu caa àgg mu teg la tiis woo xam ne moo lay joxi daraja yooyu ni sallallahu alayhi wa sallam wax ne dana am doomu aadama yoo xam ne dañ leen di yeewa ci buum ay càllale di leen xëcc jëme àjjana ñu délloo ñu leen di xëcc bañ mooy li nga xam ne fu su ma yéenee jëf ji leen mën a yóbbu àjjana mooy leen safara yàlla teg leen tiis bi nga xam ne naqar na leen bañ ñu ko te tiis woowu moo leen di yóbbu àjjana moom la misaale dañ leen a yeew ci ay càllale ak i buum di leen xëcc jëme àjjana ñu bañ di daas leen di tiiru asabru ala tawam ëllëg ci daraja ci xéewal ci yee ci teraanga kenn xamul mu toll moo ëpp sab li ko wax catégorie bi di waxoon sànq bi li gën a kawe mooy asabru fii rajulu man yasbiru fii baliyatin wa ni'amin haythu tafi fa rajulu man yasbiru fii baliyatin wa ni'amin haythu tafi dëgg waaje mooy ki nga xam ne bu ko musibaat dara dalee bu amee xéewal bi gën a màgg ci xéewal bi yëpp day muñ fii nag mooy asabru fii mooy muñ ci xéewal yàlla xéewal la wërsëg bu bari ak jàmm ak aafiya nga dellu sa bopp ba loolu du feeñ ci yow yaa ngi ci génn xaq yàlla di ci dimbali ñu la war a dimbali jëloo fokkuloo sa bopp yëkkatiwoo sa bopp teg ci kaw nit ñi defe ne yaa leen gën da ngaa dellu si ba tolloog ñoom yem fa nga yemoon déclassé woo yaa ngi ci classe sociale ba nga xam ne ci la nekkoon bi xéwal bi ñëwagul yaa ngi ca ba tey doo fàtte li nga xamoon démb te ngay dimbalee di sarxe di joxe addiya di dimbali ñu nga tane di xettali ñu nekk ci tiis kooku ñun googu mooy li gën a jafe ci nit ñi li gën a bari ci nit ñi bu ñu ñàkkee rek yàgg ñu am moom nag ñu wax bu ñu leggee bajan jóg mais bu ñu saxee déggéen rek dañuy daane ñu dal di wax di duma sa morom bu nangam maa la nii maa la nee loolu mooy li gën a jafe ndax am xéewal gu mag te bëruloo nit dëgg ku am maanaa rek moo ko mën kooku mooy asabru fii moo ëpp daraje ci ñetti xeeti mu yooyu ñu wax nit ki alalam ci ko lew ñu yëkkati ci dara ngir yàlla def ko ci yoonu yàlla moo xam nit la ko jox ko yeyoo moo xam daf koo fonke lu ñaaw wala daf koo yokkee lu baax moom li mu jënd ba mu jar jërëjëf li mu doon yeneen mën na ca ligg yàq ko ba mu def loolu mooy li ma jënd yaa ko moom jullit bi kon loolu la ñu ñeetaane loolu ma ragal ndax bu fekkoon ne yàlla def na ko nii ñu dëmbul tax ñu lafam bi raam morom yëpp ak ñi ko wër nekk ci jàmm seen cër yëpp mat ñu am xaalis bi duñ jeex xamul ku ci lépp xéewal moom ndax li ko dal lépp ci dundu adduna bi rek la bu gàtt bi tey ci bari mën na dañ li tax yàlla teg ko xamul lu mu doon mën na am bu ëllëgee di ko seetal dara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee nag taxawaayu bis penc bi juróom fukki junni ak yooyu
dana am na ñoo xam ne julli ñaari rakka ko gën a tiis ci ñoom te loolu yàlla tegoon tiis ci adduna boo mën xiyaam ne képp ko amoon afiya da nga leen ñee ndax seen tiyaaba ji màgg bi nga xam ne kenn mënu koo peese kenn mënu koo wàññi kenn mënu koo natt kenn du ko mën rek dañ leen koy jural rek te loolu sax amuñu ay balance yu ñuy peese seen jëf yu baax ak yu bon ولأهل البلاء ليس لهم ميزان وليس من شر لهم جيران ñu suñ borom tegoon ay balaa ci adduna bu ëllëgee ñoom ñu ngi taxaw ca kanam balance ya ñu seet ñu jëf ci lu baax ak ñu jëf ci lu bon ñu am la doon xàq duñ leen taxaw di jël seen xàq ci ñoom amuñ sax téere yi nga xam ne ci la ñuy seet nit ki ndax dana tax yooyu yëpp ñu seetal ko ko lépp loo xam ne xalaatoon na ko ba mu yàqal ko dara rek bu ëllëgee mu ko gis ci fee ko moom jeex na iman nag alladina yuminuna bil xaybi gëm mu ngi aju ci kumpa loo gisul làmbuloo ko daj ko xëy ñu la xamuloo fu mu nekk loolu mooy al imaanu bil xaybi dañ lay wax rek nga gëm ndax xel fa mu yem gàtt na ngëm ma ko sut fa mu mën a àgg ndax da ngay gëm yàlla gëm ne yàlla am na mosuloo koo gis mën la fexe ba gis ko waaw yaa tudrikuhu l-absaar wa huwa yudriku l-absaar wa lakum xabiir waaye yow gëm nga ne am na ngëm leeru xol la xolay nangu xol la yàlla di bindee mela woo xam ne borom dafa war a texe ëllëg liñ ko wax te kenn wënu ko dañ ko wax rek mu dégg ko mu gëm ko nangu ko ba wóolu ko ba gën koo gëm li muy teg loxoom di ci teg bëtam ndax bu fekkee nit ki xel dana yee nit dana ko dindi dana ko wommat waaye am na koo xam ne addu fa ndax xel bi ci àdduna la tàmbalee te ci lay yem li ngay gis ci àdduna ci ngay xiyaas lañ lay wax ëllëg bu ko defee xel mi mën na leneen loolu mënu la nekk buñ ne lee Europe gépp ak Asie ak Afrique ak Amérique Australie mën na dugg ci butéel bii boo ko xiyaasee ci li ngay gis ci àdduna da nga naan mënu la nekk te tamit li ñuy faral di misaal rek le monde de dimension maanaam àdduna bii nga xam ne distance yi ak réyaay yi tuutuwaay yi moo ci nekk ñu di ko jàppee adduna boo xam ne demuñu fa mooy mbiru roox rek bu boobaa réyaay boobu ak tuutaay boobu jege boobu ak sori boobu dootu am te ñu ci bari buñ la ko waxee boo ko xiyaasee ci li ñuy gis ci adduna ñu ci bari yoon yi da nga daan xaw ma ne muy amee wala mënu la am waaye nag yow mi nga xam ne amuloo xam-xam boobu day na rek qudratullah kàttanu yàlla nga xam ne gannaaw yëmuwul fenn te dara mënu koo te nga daal di nangu rek loolu lépp ndax nit ki li kéemaane fi moom rek mooy li ñu mësul a gis li mu xam waaye li muy gis li muy yéene day dem ba miin ko ba nga xam ne dootu ko waar sax dee dina gën a koo tiis waaye dem nañ ba dañuy yenu ku dee dañ soo ko dellu si toog suñu kër di waxtaan bu ñu yàqal dara dañ koy dal di fàtte sax lu tax dañ koo miin rek nit ki bu musul woon a gis jaan wala luy nuru jaan ñu ne ko am na luy dox te du am benn tànk mu ne lu amul tànk na muy doxe loolu wax waaye gis duñ koy gis duñu yéem duñu waar ko yax ba nit ki ñu bari noonu safara ku ko musul woon gis musuloo xam luy safara ñun la am na day loo xam ne boo ci jàppoon lu toll nii mën na lekk dëkk bi yëpp bu gisatul lu mu lekk daal di dee loolu mënul nekk ndegam ci adduna kon moo am yoo xam ne dañ koy miin rek ba nangu ko waaye buñ ko musul woon a gis da ngay def ni lu mun la am la rawatina beneen monde maanaam beneen adduna beneen kawlu boo xam ne dafa opposé bi maanaam dafa safaanoo bii rasan ala aqil xam nga kon yow ma xelam yi ngi ci wax nit lu mën a nekk la ba nit ki bu fekkente ne sax jaamu yàlla dëgg bi gën a sell boole kook saxoo tur yàlla ak wattandiku ak di yéeg di xalaat ba basiraat ubbiku day jàndoog yooyu yëpp ñu mën a demee nga gis ne li nga xamee ne
wàllu yu mën na def boppam juróom-ñetti nit kenn ku ci nekk niroog moom ba boo ko gisee doo sikki sàkkani moom la boo ko waxee koo xam ne xamul mbiru wilaaye ndax naan du dëgg jinne sax am na ñu dem ba di ko weddi te jinne ji mën na jël forme bu ko neex malaayika mën na ko te loolu yëpp lu am la am na fii si adduna ñu dem a dem ba mu leer leen ci ay wasaayil mu leer leen nañ rawat bu ñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam guddi gi reer nañ ba tëdd mu tëdd ñu leen ñu tëdd bu ñu yeewoo mu nett li leen fu mu jaar ba dem baytul muqaddas xam ne dem bi weer la dikk bi weer mu dox ko ci guddi gi loolu du lu tuuti mu jóge fi bëtt juróom-ñaareelu asamaan ba dem ci xaw raf na ko si génn bi bu fekkee ne xiyaas ko ci adduna bi ci warwaay yi ñuy war ak distance boobu da ngay daal dina loolu na mu mën a nekkee te fekk na masalatu xijaab la te ay kiiraay la ñuy muri du masalatul masaafat lu leer la lu nekk mën a am bërëb yu ne jiwaanu awliya yi ci sama biir dënd bii la nekk ci la ñuy daje yow mu nitu kese xamuloo tax soo dëgg xamuloo mbirum roo ndax lay jaaxal moo tax yi ñuy nekk li àllaaxira jot waaw su fekkee ne am na ay laaj ma gàttal ko ci ndax xam ngeen rek li mbir yi demee béréb yu bari jaar nañ fa def ay waxtaan te fi mu ne ñoo ngi bëgg jëb ñëpp am fu ñu fanaan ñu dem bu soobee yàlla dañu seet rek mënuñu leen ci ñu dugal leen ci programme bi waaye dafa xat ñu jéggal ñu rek su fekkoon ne suñu kii la suñu sago la waxtaan yi dina gudd waaw laaj bi ci dëkk Assane Fall moo laaj Bilaal mi nga xam ne moo daan nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu defe léegi ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ko bëgg a may doomam waaye mu yéen a li nga yéegi moo tax ñu mbëlëb ñu laaj ko xam nga lu wér wérul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na alquran yi njëkk ne ja'alnaakum shu'uuban wa qabaa'ila li ta'aarafu inna akramakum indallahi atqaakum yonent bi alayhi salaatu wa salaam xam ne mu ne laa fadla li arabiyyin ala ajamiyyin wala li ajamiyyin ala arabiyyin illa bi taqwa li wax wala li aswada ala ahmar wala li ahmar ala aswad alaykum bi taati walaw kaana abdan habashiyan walaw kaana jooju sax dafa bàyyi xel ci li nit ñi léegi ñu ngi suuxale nit ku ñuul ndax nit ku ñuul moom ku xam dara xam ne ñuul ak weex du lenn lu mel ne xar mu ñuul ak xar mu weex taasir géographie rek la influence rayon ultraviolet yi nga xam ne ñii dañ koy recevoir mu oblique ñii direct ñu koy recevoir mu direct naka ñun nga xam ne suñu peau day réagir muy pigmentation bu pigment yi bare muy ñuulal yaram du lenn kooku du dara wax ma laat yonent yi fi seen xam-xam dalu ak li ñu dikk ngir dindi ci nit ñi rëy ak wane ne kéetam kii ci lu dul ragal yàlla mu dikk ngir loolu bu saxalee loolu ne kii doon naa ko bëgg a may sama daw waaye dégg nga du ma ko may ndax dafa ñuul day mel ne kon li mu tabaxoon moom moo koy jéem a màbb déedéet du loolu Sidna Bilal mësulu ñaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doomam Sidna Aboubacar ak Sidna Omar xanaa ñoo gën a fort ci jullit ñi te ñëw na ñaan Fatima yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defu ko mu may ko Ali te ñoo biir ko weex lu ko waral xikma la boo xam ne moo nekk ci biir ndax Sidna Ousmane di ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njëkkee may Ummu Kulsum mu faatu mu may ko Ruqayya feebar tawat ba bu ñuy dem Badar fekk ko ci tawat bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Sidna Ousmane toogal nga toppatoo ay mbiram bul ñëw ànd ak ñun moo tax Sidna Ousmane demul Badar waaye nag boo limaal nañ ko si ñu demoon Badar ndax xolam dafa ànd ak ñoom lu ko si Sëñ Tuubaa waxe ci milieu il qalbu ne laa siyama al xulafa Siddiq ba Omar Ousmane wa Aliyin bughyatul ulama mu dal ne il qalbu Ousmane fihim kal ghuzaati maam anna salaatata fal izhaaru mudahama li tax ma limaale ko moom Ousmane mu ñeenteel yi xolam mu ngi ànd ak ñoom niki ñi doon xare ñëpp noonu la Ousmane amee tuyaabay ñi doon xare noonu la xolam ànd woon ak ñoom am na salaata bi ñett yi ci des nag muy Aboubacar Omar ak Ali moom fal izhaaru mudahama kooku nëbb réerul kenn ku ne xam ne ne demoon nañu Badar bi nga xam ne ne Seydina Ousmane toog na ci Madina di def tam réew Sayyidatina Ruqayya bu faatu bu denc ko ñu dikkee Seydina Omar dafa dem ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko Seydina Ousmane amul benn soxna fii mu nekk bu ko bëgg a jox Hafsa mi doomu Seydina Omar Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko téyel sa doom danaa jox Ousmane ku gën sa doom
te sa doom it danaa ko jox ku gën Ousmane Sidna Omar jaaxle ki gën sama doom ki gën Ousmane kan la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fab Xafsa jox boppam ñu ko xanaa maa la gën mu ne ko waaw mu fab doomam muy Fatima nga binti booba kiree gaañ woon Umu Kalsum mooy dëkk yaay jox ko ni ko kon sama doom ak sa doom ku ci gën mu ne ko sa doom mu jox kon Sidna Ousmane ku gën doomu Sidna Omar fab doomu Omar jox ko ku gën Sidna Ousmane muy loolu donc loolu lépp nag maanaam politique gu lislaam la woon dafay gudd sax bu ma ci demee fii li nga xam ne daal mooy li gën a gàtt moo di ne loolu ñu xalaat sore naag li am Sidna Bilaal musul woon ñaan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doomam xelam xalaatu ko Sayyidatuna Fatima ñi ko jiitu nag ñi ko jiitu bu ñuy juddu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xalaatu sax ñenn ñi booba yónneeguñ ko ñenn ñi booba xalaatu ne dana génn Màkka sax métti na bi nga boobu te jamono yooyu ñooñu Sidna Abubakar jëndagul Sayyidina Bilaal da di ko waaw kon loolu weddi na loolu bi nga xam ne nag dem nañ Madina te nga xam ne doomu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëpp joxoon nañ leen yeneen Sayyidatuna Fatima fa nekkoon te Sayyidina Bilaal musu koo xalaat Sayyidina Umar ak Sayyidina Abubakar ñoo ko mosoon a ñaan waaye musuñu ko ñaan loolu kon ñaan lépp nag sore na li am dara la sosowu ci sëñ bi Xaadim Fay moom day laaj moom dina dégg mu bu saa taxawee bàyyi du faale doom dëkk bu faale jabaram ndax loolu dëgg la wala déet bi ci dem itam mooy sëriñ bi nga xam ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yéen mbooloo bi ñoo ngi leen di gërëm bu baax ci teewaay bi te di leen jox ndigal loo xam ñu ngi tukkee ci président dayo bi muy xam ne ni ñaar ñoo ñi nga xam ñoo yor mbuus yi di wër mbooloo mi ndigal lañ ci am kenn koo xam ne ci am nga yéen a joxe at yi ak partibam loo leen jox dina acte bi jërë ngeen jëf sëriñ bi nga xam ne ko am ay taalibe ñu ko jox di ko liggéey di ko jox addiya bu boobaa ñu ngi dem Alxuraan moo wax loolu yawma yafirru al-mar'u min axiihi wa ummihi wa abiihi wa saahibatihi wa baniihi li kulli imri'in minhum yawma'idin sha'nun yughniihi loolu luy am la inna zalzalata as-saa'ati shay'un 'aziim yawma tarawnahaa tadhalu kullu murdi'atin 'ammaa arda'at wa tada'u kullu zaati hamlin hamlahaa wa taraa an-naasa sukaaraa wa maa hum bi sukaaraa walaakinna 'adhaaba Allaahi shadiid waaye loolu ay jamono la yuy am jamono yëpp ñi nga xam ne muy sëriñ ci nga xam ne manal nañu seeni taalibe dara fii lañ koy liggéeyante ba mu leer loolu moom maa ngi ko nangoo booba ba mu laay man moo tey ji la ayamale ci maam Cheikh Mbaye kenn bis ñu jógee ca kër Buxaari yi naar ba daan jaay téere yi nee na ñu dikk ne naar bi de li ma doon laaj naan ma waaw gannaaw sallallahu alayhi wa sallam nee na doomu aadama bu ne da nga jaar ci juróomi tolluwaay yoo xam ne doo tal kenn du sa bopp yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg jàllale seen bopp jàllale leen mbooloo nu ngeen di def mais mu ne ko xanaa yow xamuloo dara kuy nag ba booba nga di ko jéem doo ko mën fii nga koy waxanteeg sama borom ba mu leer sooy ba bañ ngeen gis bañ ngeen a dégg waaw loolu mooy am kon loolu ñu wax dëgg la mooy li ñuy wax l'état général maanaam mooy li kii rek bokkul ak particularité yi daal ci misaal ay diggante la it yoo xam ne dañ koy weesu dégg ngeen sànq mooy wax ne Seydina Omar bi muy wax Kaab naan ko waar ma te mu ne ko boo dikkoon saa ak defi juróom ñaar fukki yonent da nga am saa yoo xam ne doo tal lu sa bopp waaye kon ay saa lay doon xam nga ni Sidina Omar radiyallahu taala anhu bi mu faatoo Sidina Ali radiyallahu taala anhu nee na amul benn bindeef gannaaw yonent yi boo xam ne dajeeg yàlla ci jëfam doyee na ma ni ma dajeeg suñu borom amee jëfi Omar doyee ñu ne kon Omar ku doy waaw te nee benn rafet la ci rafet yi Abubakar waaye ñun ñëpp teewul yonent bi settiwul kenn ci dammatul xabri boobu ajit tollu ay bis yoo xam ne yi nga gis ndax bu keroogee li lay wan ne tiit bi moom dana matale ba si yonent yàlla Ibrahima ci boppam naan suñu borom ay suñu borom maay sa xarit man Ibrahima maay sa xarit sama bopp rek laajuma la xeet li kenn sama bopp rek laa tal loolu ku ne xam ne ndegam Ibrahima bi nga xam ne gannaaw Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo gën ci mbindeef yi moo gënal yàlla ci mbindeef yi ba yàlla ci bopp moo wax ne Ibrahima wa taxazala Ibrahima xalilan kon jaar yooyu mënu la ñàkk waaye nag fankul dara ci la yàlla mayee woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yadxulu fi shifaa'ati rajulin min ummati mislu Rabi'ata wa Mudar lu toll ne giir Rabi'ata ak giir Banu Mudar yëpp
lu bare ni ñoom benn waay rek sama xeet yi dana ko rambu rajo atal mu gar moo ëpp wala fak couleur dañoo bari di bëgg a def kenn rek di leen rambu te yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko wax kuy rambu kay waxtu wa ngay rambu amuloo njàqare amuloo jaaxle amuloo tiit sa bopp itteelatu la waxatoo man sama nafsi kon nafsi ay diggante dong la yoo xam ne suñu borom dana si jaarale jaam bu nekk waaye du fanq dara ci lim mayewal lim mayoon tudd ko biti dara ngëm ja dem banaan wajhu llazi yuhibbuni yabyaddu yawma wujuhu su'adaa tabyaddu képp koo xam ne sopp nga ma bu keroogee sa xar kanam day leer nañ te boobaa ñi texe dong da seen xar kanam di leer lu ko yàlla wax loola xamal ko mu wax ko nga xam ne ñëpp gàddu nañu responsabilité te ñu bokk ci kummalul awliya yi di ca ñun dañoo ñemee bor dañoo am pay te ñu def ñu di làmbatu wala rafet njort leen ci yóbbu ndax ñàkku gor caaxaan lekku ko xëy na ba jaam di am lu jënd ci alalam jaamam jaam bi nga xam ne yoon nangu na ko te lay diggante bu gàtt la woon ci jamono kooku sañ na lekk ñu xam ndax moo ko jënd ci alalam waaye loola dafa dal di gaaw a weesu léegi gor fu nekk yaa moom sa alal bu la nit waxee lu tax ëllëg mu nax la ba lekk sa alal boo yoma xëyaamee da nga jël sa xàq ci moom ba la mënu la xettali ñii nag moom dañ ko xam ay tubaab yi ko posé j'aimerais savoir comment un musulman pourrait s'approcher du mouridisme de la façon la plus correcte mais je vais priver répondre en français ay mbokk tubaab yi nekk ci ñoroon laaj français la waaw ñu bëgg a xam man la ku nekk biir mën a bokk ci mouridisme wala mu jege ko ci façon bu correct daal ñuy laaj ñu bëgg ñu répondre ñu en français m'excuser je m'adresse à nos frères humains qui m'ont posé une question qui me paraît très importante. Il faut que j'y réponde. Je m'adresse à vous, mes frères humains. Je vous dis que le mouridisme est dans le cadre de l'islam. Donc, c'est tout à fait réservé aux musulmans. Mais c'est une méthode spirituelle. Vous savez que les grands saints sont des médecins. Les hommes sont des malades, mais maladies spirituelles, pas des maladies corporelles, mais des maladies spirituelles. Cheikh Ahmadou Bamba est parmi ces médecins. Il a ces méthodes de guérir ces malades qu'il a établi en parfaite connaissance de cause, étant un chef spirituel d'une catégorie supérieure. Avant d'établir cette méthode qui est appelée le mouridisme, il avait beaucoup écrit pour enseigner sa méthode qui lui est propre, pour laquelle il n'a imité personne, mais qui lui est personnel, parce que les grands saints qui ont appelé à leur voix, ils ont chacun sa méthode. Il a établi donc dans le cadre de l'islam seulement cette méthode. Si quelqu'un a le désir de l'appliquer en lui-même, dans le cadre de la spiritualité générale, ça revient à une éducation parfaite. L'homme doit s'éduquer parce que dans la vie, il y a toujours des leçons que l'homme peut tirer de ses actions, des événements auxquels il assiste, des observations qu'il fait lui-même, des faits qu'on lui raconte, puisque l'homme n'est jamais parfait. Tant qu'il est en vie, il a toujours des leçons à apprendre, des comportements à adopter. Si Cheikh Ahmadou Bamba appelle ses adeptes à être corrects dans leur vie commune ou individuelle, on peut bien imiter ses méthodes. Il a beaucoup écrit, il y a un ouvrage pour les adeptes mourides qui leur donne une ligne de conduite qui est très correcte, qui peut être aussi adoptée par les non-musulmans. Mais il y a quelques craintes. C'est que le milieu où l'homme se trouve n'est pas toujours prêt
à accepter ou à favoriser certaines conduites ou certains faits. Il demande au mouride d'être correct envers lui-même d'abord et ensuite envers son prochain. De souhaiter pour lui-même ce qu'il souhaite pour son prochain. D'être honnête dans le traitement de tous les humains, qu'ils soient musulmans ou non, d'être humble ou modeste, de ne pas être prétentieux. Quand on traite quelqu'un, on le traite d'égal en égal. Et chaque fois qu'on peut aider son frère humain, on ne doit pas hésiter à le faire. On ne se considère pas au-dessus d'aucun être humain. On doit également être toujours prêt à aider son frère et aussi à apprendre pour se continuer, se perfectionner, parce que la perfection n'est jamais atteinte au plus haut degré. Donc, l'homme doit toujours s'assujettir à un certain musulman. Là, il médite. Cheikh Ahmadou Bamba a appris comment on doit méditer quand on est seul. On réfléchit et là on tire des leçons, que ce soit dans la vie matérielle, dans la vie d'ici-bas ou dans la vie de l'au-delà. L'homme doit toujours songer à sa mort. Comme il croit à un Dieu pour les musulmans, tout ce qu'ils font, ils le font pour l'amour de Dieu. Ils sont toujours conscients de recevoir la monnaie de ce qu'ils font islamique et que tout ce qu'ils auraient fait, ils auront donné les conséquences. Peut-être ici-bas, quand on est sur l'île de la mort, ou dans ce qu'on appelle un barzakh, c'est-à-dire la vie intermédiaire, vous savez qu'il y a 5 sortes de vie. L'homme, en général, vit dans le sein de sa mère avant d'être mis au monde. Là, il y a un rapport spécial entre le corps et l'âme. Il se parle de l'âme charnelle. Il ne parle pas encore de l'esprit. Mais quand il est mis au monde, le rapport change. Parce que quand il est dans le sein de sa mort, il est totalement détaché de ce qui se passe dans ce milieu. Il n'entend rien, ne voit rien, et il ne sait rien. Il ne sent pas les intempéries. Quand il fait froid, il ne le sent pas. Quand il fait chaud, également, quand sa mère est malade, tout ça, il le fait. Quand il est mis au monde, maintenant, il est mis en contact direct avec le milieu. Quand on parle, il l'entend. Quand il y a un bruit, il l'entend. Il sent le froid, la chaleur. Quand on s'adresse à lui, on lui parle. Il reçoit et il conçoit. Ça. Mais le rapport encore change une nouvelle fois quand il dort. Il dort, il est toujours dans le milieu, mais il ne sent plus rien, comme s'il était absent. Quand il se réveille, ce rapport change. Mais quand il est mort aussi, mais il est dans sa tombe. Il y a un autre rapport entre le corps et l'âme. Là, l'âme se détache totalement du corps, sauf que le corps peut toujours devenir poussière, mais l'âme reste intacte. Et quand il sent quelque chose, il le sent dans sa tombe, comme s'il était vivant. Ce rapport aussi change une dernière fois le jour de la résurrection. Vous voyez, la méthode de Cheikh Ahmadou Bamba invite l'homme pour être prêt à s'adapter dans chacune de ces situations. Pour celui qui n'est pas musulman, quand il imite un bruit, il y a une éducation qui s'arrête ici-bas. Parce que les conceptions ne sont pas les mêmes. Pour le musulman, il y a au-delà des choses dont le prophète lui avait parlé, lui il a dit foi, et s'apprête à s'adapter à ces choses et puis à se comporter comme il se doit, le cas échéant. Mais pour le non-musulman, qu'il soit libre penseur, qu'il soit déiste, qu'il soit matérialiste, il vit ici-bas. Il a des rapports avec ses prochains hommes.
Là, il doit apprendre comment il se comporte avec eux. Ce qu'on appelle en arabe le suluk. Pour un mouride, quiconque est toujours capable de le tolérer parce que il ne s'acharne pas, il n'est pas âpre au gain. Parce qu'il est complètement détaché des choses matérielles d'ici-bas. Quand on est détaché des choses d'ici-bas, on ne souffre pas de la maladie, encore moins de la pauvreté. Quand on est maltraité, on ne souffre pas. Pourquoi? Parce qu'on vise autre chose au-delà de cette vie humaine. Donc on se réduit contre toutes les difficultés de ce bas monde. Si on n'est pas attaché à la fortune, on peut tolérer n'importe quoi. On peut rester tranquille dans n'importe quelle situation. On doit patienter toujours. Parce que nous considérons que quand quelqu'un se montre injuste envers nous, on nous fera justice demain devant Dieu. Si vous représentez ce que c'est cette justice devant Dieu, cette offense paraît insignifiante et même négligeable. Tu n'en tiens même pas compte. Et il y a un degré, une fois atteint, l'homme, dans l'amour de Dieu, est devenu anéanti, totalement anéanti. Donc, si comme rien ne l'a concerné ici-bas, alors là, si l'homme est détaché donc des choses d'ici-bas, il n'aura pas de rancune pour n'importe. Celui qui se montre injuste envers lui, il le tolère. Mais il n'a même pas besoin d'être toléré, mais il est indifférent. Il est indifférent parce que il voit qu'il sera récompensé de cette offense demain. Et il pardonne même celui qui se montre injuste envers lui. Il le pardonne parce que s'il le pardonne, moyennement une récompense immense demain. Donc pour le non-musulman, il peut adopter le mouridisme, mais pas dans le vrai sens du mot, mais dans certains côtés. Dans quel côté? C'est-à-dire être patient, juste, honnête, tolérant, humble, modeste, etc., etc. Il y a beaucoup de principes dans le mouridisme. Alors, vu ce manque de temps, on ne peut pas se lancer là-dedans, parce que ça nous amène un peu loin. Or, il y a nos frères qui nous écoutent, et je ne vais pas, parce que c'est mon invité aussi, il faut que je continue de parler, ils ont des questions, alors qu'ils nous posent, il faut que je réponde dans la mesure du possible. C'est pourquoi, alors ce qui m'empêche de continuer, alors en fait, peut-être, je peux le résumer, ça pourrait être utile. Quand l'homme ne s'attache pas à la vie matérielle, il tolère tout. Il est devenu fort. On ne peut pas le menacer. Mais il n'a pas de désir coupable au point d'être exploité ou corrompu. Vous voyez donc, c'est de l'énergie, ça donne à l'homme l'énergie qu'il faut pour résister à toutes les tentations et à vivre honnêtement jusqu'à la fin de sa vie. Donc, le mouridisme a cette utilité forte, ce fruit, pour les musulmans dans le cadre de l'islam et pour les non-musulmans aussi. Il y a bien des caractères, il y a bien des qualités qu'on peut imiter et ces qualités nous serviront dans la vie d'ici-bas. évidemment xam xanaa dañ koy laaj mooy sabon ta fe bo ga kullu naari juróom-ñaari faral nañ koy laaj waaye dafa doy waar léegi naa ci wax tey loo xam ne sax daaw ma ko wax waaye du bari juróom-ñaar la juróom-ñaar benn bi njëkk mooy bismillah boo ko wàññee di dindee alif bi ñu asaf juróom-ñaari xaraf la bu ne lépp loo xam ne yaa ngi koy def te andi juróom-ñaar yi tàmbali woo ko lu ko waxee ci biir bayt bi am na wa man biha
dañu takk doog ko ne ci bi gën na ko la ko xal ci ko ko ci da ci tabara fi xaar na la ja ci ko la ko lu ja ci fasila wala mun sa mun daayiru ma hajatu fara ko ma xay xaydan wala mun fasila wa man am ci benn bayt wax ne ma lay won bismillah mooy lépp loo ko tàmbali aajo joo ko tàmbali wa man rama li hajatu fokk ba la fekk noonu ñëpp la xal jox bala da nga xam ne loo xam ne ni boo ko sàkkoo ci aajo rek mu faju te boo ko sàkkuwul ci aajo ji du faju mukk bismillahi rahmani rahim ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kullu amrin li baari la yubda'u fi bi bismillahi fa aqta'u abda'u ajdahu aw kama qala alayhi salatu wassalam kon jullit bi yoonal nañ ci lépp muy def ne bismillah bu ko defee aajo ji bu fajoo ci saahir faju na ci baatin bu fajowul ci saahir faju na ci baatin boo ko tàmbaleewul nag gannaaw jëf bi barke nekku ca fa aajo ji fajowul bismillah benn ñu bàyyi ñu ko nañ ko li ci des bàyyi noonu daal juróom-ñaar la wax naa leen benn bi xëy na du ñàkk bis ma wax ci beneen wala beneen da am na ci boo xam ne sax daal ko wax moo di famille bi sookuñ boobu waaw mooy waqafu alquran woowu nga xam ne juróom-ñaari fan nga koy àggale famille bi sookuñ faagi yaa ngi tàmbalee fatiha ba ci maida bu ci ëllëg sax nga tàmbalee ci maida ba ci Yunus muy yàgg sami nga tàmm beneen yoon nga tàmbalee ci Yunus ba ci Isra beneen yoon nga tàmbalee ci Isra ba ci Shu'ara surtout Shu'ara beneen yoon nga tàmbalee ci Shu'ara ba ci Wasafati beneen yoon nga tàmbalee ci Wasafati ba ci Qaaf al-Qur'an al-Majid bu ci ëllëg sax nga tàmbalee beneen yoon nga tàmbalee ci Qaaf al-Qur'an ba mu jeex ñaara ngoog lu foofu la mu ci yëpp salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh kon ngeen jéggal ñu rek ba beneen yoon bu soobee yàlla mën na dogal xëy na buñ fi biir ci ngeen bokk si ñu ñu jiital ci programme bi bu ko defee waxtaan yi da ngeen a gën a yaatu bu ngeen xamee rek nag ñu mu demee da ngeen ñu jéggal ndax fi mu ne dañoo dal di bëgg ci daal dana yaar asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh question yi ci bari ci ba tey ma wax leen lenn njaay bi daal ba ñu jógee ba léegi conférence yi ñu doon def yëpp amu ci benn boo xam ne nuroo naag ba ca des bu ngeen fexee ba am cassette yëpp dana mat question yu bari yi ngeen di posé am na fu ñu ko posé ba tontu woon nañ ko da ngeen xam ku tontu yi